amul ku cat toppal na waaye am na ñu mu dul jot. ñu ne ko yow yonante bi gis nañ booy sol sa dàll da nga ne bismillah iyyaka na'budu nga sol ndeyjoor, ne bismillah iyyaka nasta'inu nga sol càmmoñ, mu ne ngir mu mucc ci cat. ñu ne ko xanaa nekkatoo yonante bi, mu ne ahankay bu may jottale alquran yàlla moo may defal protection, yàlla moo may protéger, moo may ñagal ba alquran du rax. mais bu ma paree nit laa comme yéen, danaa xiif lekk, danaa mar naan, am na ay soxna, danaa am ay njaboot, danaa aajoo ma tukki. mu ne bu doon am na lu mun a jiitu ndogalu yàlla mu ne cat lay doon. yal na yàlla musal ci cat. dafa am benn aaya bu nekk ci saar bu ñu tuddee tabaaraka, mooy maatara fi lxalqi rahma min tafawut farjil basara hal tara min futur summa arjil basara karatayni yanqalibu ilayka al basaru xaasiyan wa xasiir. aaya boobu mooy aayay cat ci alquran. boo ko munee bés boo xëyee nga jàng ko juróom-ñaari yoon, booy tëdd juróom-ñaari yoon, cat du mun ci yow da moom la dañ la fiy bàyyi rek. ku la ko yéene rek moo cay daanu. ku ne yaay alku rek da nga tiim bàmmeelam. ku la fexeel dana ci des, ku la jéemal mujjam dana ñaaw, ku la jógal yàqule. bu fekkee mënoo ko da nga koy bind juróom-ñaar fukki yoon 70. waaye boo ko bindee daf ko saafara dafa am loo ciy boole, mooy àll bu lakkee, àll lu lakk bi lakk métti feu de brousse, lu àll bi lakk-lakk foog nga seen place yu weex ci biir safara si tën koo lakk. moom loo wax naan déenéer, nga jël ko def ko ci saafara bi nga di ko sangoo léeg-léeg. bu la cat duggee dafay bàyyi, bu la cat duggul mën na laa topp waaye du la laal. li ngeen def ko seen yóbbal, yàlla na si yàlla def barke. ku ko mun bés bu nekk boo xëyee def ko juróom-ñaari yoon, mooy aaya ñetteel ba ci ñeenteel ba. boo xëyee juróom-ñaar, booy tëdd juróom-ñaar. boo ko munul neexalal taalibe mu bindal la ko, waaye bu boobaa juróom-ñaar fukk la 70 nga def ci suuf bu nekk ci daay, àll bu lakk ñuul kukk, fa nga séen mu weex ca biir te laalu ko nga boole ko ci. kuñ ne cat laal na ko, bu ko defee cat bi bàyyi ko. danga gis jigéen bu rafet ci koñ bi, cat topp ko ba mu lamb kenn du ko wut si. danga gis waxambaane bu génn mi ngi karawaata mi ngi kostinu, cat topp ko ba ku mu labat nga lekk alalam daal di ko fumal kan. fekk lépp cat rek la. yal na yàlla musal ci cat, yal na yàlla barkeel ko, yàlla bu yàlla tas yaakaari jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.